Leeruk Touba ñu ngi fii ci biir kër Serigne Bara moom Cheikh Abdoulaye Lahat jotaayoo ko wàllum santé ñu jàmbale ko docteur Faye mu ànd ak équipe am ñëw fii ci màggal gi fas yéene fee liggéey bu mucc ayib ak tàngaay beeg ñoom seen docteur lan mooy seen taxawaay ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy amee fii ci diwaanu Thiawéne. Leeruk Touba. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu waa Leeruk Touba. ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di sant bu baax a baax di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaan sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaan sëñ Bara mu sëñ Abdou Lahad moom mi nga xam ne moom moo tax ñu teew fii tey nekk fii ci këram parce que yéene def communauté médicale bi ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom kattanal ko te gën koo wéral te guddal fanam ak sëriñ Sall tey jii nag ñëwoon nañ fii ci dëkk bi ci Thiawéne ñoo nekk fii ci poste santé bi jiite ko biñ ñëwee nag yàgguñu fi noonu waaye nag dañoo ñëw xamal ne fii ci Thiawéne amoon na màggal bu fi am sëñ Bara di def waaw ñi jiitu woon nag daan nañ fi taxawaay bu rafet boo xamante ni daan nañ ko ànd ak moom ci wàllu médical bi ñu xamee loolu nag ñu ne xamal nañ ko ne ko nag la ñuy daan def muy suñu prédécesseurs yi lu mu ci mën daan ko def suñu képp kattan buñ ko mën a wàññi yokk duñ ko wàññi si loolu lañ fas yéene nekk nag moom moo tax ñu ñëw fi tey jii ànd ak équipe bi ànd ak suñu mbir boobu Abdoulaye Kama ak seen yeneen docteur yoo xamante ni ñuy jógee nañ bu mat la projet bi ñu ànd ak ko Yamar Dieng la yaay mais ñoom si région médicale bi lañ nekk ñu ànd ak ñun ci taxawaay bi di ñu jàppale ci lii. Leeruk Touba. waaw ci loolu lañ nekk. dañ fi docteur kenn ku fi am jafe-jafe ndax suñ ne màggal dañuy wax mbooloo te Touba instant bi tàng na trop. waaw instant bi Touba tàng na trop. waaw loolu nag jafe-jafe yi ñu ci am mooy yenn maire yi ak yenn paa yi nga xam te ne dañuy ñëw muy pèlerins yi nga xam dañuy ñëw fàtte seen médicament surtout HTA yi loolu lañ fi commencé seetlu loolu lañ fi amagoon ci cas yoo xamante ni xaw nañu peut-être yenn xaw nañu kii waaye heureusement ba amoon nañ yenn médicaments yi nga xamante ni d'urgence yi nga xam mën na leen ci secours yi ñu ngi leen jàppale leen ci bu baax taxaw leen ci waaw loolu daal xanaa conseil bi ñu ciy defaat mooy képp koo xamante ni da nga jugee ci barab yi dem ci barab lu mel ne ci màggal rawatina jëm période bi ñu ne bu fekkente ne daa fekkoon nga am ay médicaments yoo daan jël maanaam li gën nga kon ni di ko jël te it boo fàtte yóbbaale ndax jaam liñ naan xam na demam waaye xamul dellu seen boo ne benn fan laa fay dem yóbbu naan garab rek dem xëy dem fanaan fa boo amee gàllankoor rek mën naa répercuter sa yaram kon ñu ngi leen xamal ne yéen képp koo xamante ne daal di mën na barab di voyager li gën mooy ay garabam yu daan naan na ko yóbbu te bu amee leen lu muy yëg ci yaramam rek daa war a fexe gëstu ba xam foofee mu nekk am na ñu fay faj comme ni bu amoon nag mu dem hôpital bu gën a jege ñu taxawu ko balaa mu koy gën a sonal waaw. en tant que docteur est-ce que ñi nga xam ne dañoo yor wàllum suukar mbaa amuñu fi benn jafe-jafe comme si ni nga wax say biir kàddu dem bàyyi fa seeni médicament. waaw loolu tamit xanaa fii ñu wax yow amaguñ ci cas waaw kay waaye xanaa joxe si ay conseil rek waaye amaguñ ci benn cas comme conseil bi ci joxe mooy képp koo xam ne daal nekk nga ci période màggal bu jàpp ne màggal la rek dama war a barkeelu waaye barkeelu baax na lool waaye teewut moom bàyyi xel wér bi nga xam ne am nga ko waaye ko amee suukar la comme yenn lekk yi la ko aaye boo yóbbaale sa suukar wala gisoo jus boo xam te amul suukar bu ci xaababal bu ci naan lekk bi tamit nga limité li ngay lekk kenn ni la conseil yi la joxoon bi nga demee hôpital ñu ne la woon moytu na ko nangam bàyyil nangam boo voyagé tamit loolu daa war di continuer waaye waroo ne damaa dem Touba rek damay barkeelu ba tax na nga topp sa dajoor bi boobu def loolu ndax loolu peut-être màggal bu mag bi sax lay gën a am ay cas yu mel noonu waaw mais comme nii moom amaguñ si benn cas waaw.
jërëjëf docteur ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom docteur Faye nekk fii si poste de santé bu Thiawéne ànd kook équipe am suba léegi ñu ngi fii di saytu doomu aadama yi nga xam ne léeg-léeg ñu am wéradi waaye dañuy fàtte seeni médicament ak Touba tàngaay bi fi nekk muy message bu fort boo xam ne jàllale nañ ko ñu koy jaajëfal bu baax a baax docteur di la wax dalal ak jàmm macha allah jërëjëf.